بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. lii ay ñaan la yu ñu jukkee ci muqaddamatul xidma ca buntu ba ñuy wax xarfu zaali al mu'jamati. mboolem ñaan ya fa sëriñ bi ñaan yooyu lañu jukki tënk ko fii mu doore ko ci ne yow suñu boroom maa ngi lay ñaan àddina ak alaaxira daal yàlla nag ma musal ci mépp mbir moo xam ne day lore. sunu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp loo xam ne tàmbali naa ko yàlla na ko nangu te it yàlla na def ko yomb. yow sunu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sama làmmiñ ak sama xol nga def leen ñu doon ñaar ñoo xam ne dañuy sax ci tudd yàlla ba faaw. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga def ma may koo xam ne boroomi may laa yudul jeex. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga def ma may koo xam ne dang may sopp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sopp ma. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga def ma may koo xam ne damay ràññetle lu wér ak lu wéradi, lu wér ak lu ràgg. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga may koo xam ne damay sax ci ak njub. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bépp rëcc boo xam ne def naa ko nga jéggal ma ko. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga def ma may koo xam ne damay doon royteef ci xam-xamu tafsir ak ci xam-xamu xadis ak ci xam-xamu siira. suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga dox sama diggante ak sawara. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga dox sama diggante akuk kéefër. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam képp koo xam ne am naa féq la wala muy ab saay-saay wala muy ab tooñkat yàlla na nga ma ko notal. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam képp koo xam ne ku dëng la yàlla na nga dox sama diggante ak moom. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla nag ma yéegale ca maqaamay taalifkat ya ak ca maqaamay way farlu ña. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla nag ma dëgëral àddina ak alaxira. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp loo xam ne lu ñuy ragal la yàlla nag ma ca wóolul. mooy yàlla bu ma gis dara loo xam ne lu may ragal la yàlla na am kóolute ci lépp. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga def ma mel ci yonent bi na waa Madina mel. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla nag ma def sama dëkkuwaay doon jibe yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jibe yonent bi daal yàlla na mel ne sama dëkkuwaay. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga dox sama diggante ak mboolem njuumte yi ak mboolem ñaawteef yi. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga wërsëgaleel ma tuub gu sell ma di ko tuub waxtu wu nekk. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga def ma
koo xam ne koo jéggal nga, def ma koo xam ne koo nangul nga, def ma koo xam ne it koy wuyu ay ñaanam nga. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama sama julli yii ngay def ci moom, sama julli yii may def ci moom, yàlla na nga ko def mu mel ne ab yéegukaay bu ñuy jaare ba yegg si ci yow, wala bu ñuy jaare ba yegg ci moom, wala yàlla na nga ko def mu doon gaal gi nga xam ne ci la ñuy jaare ba yegg si ci yow. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga fegal ma wépp tiis. suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama yàlla nag ma fegal texeedi ak mépp pexe. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama yàlla na nga def yonente bi muy sama kaaraange ci lu ñaaw. yow sunu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama sama julli yi may def ci moom yàlla na nga ko def mu doon loo xam ne mboolem fu aw yiw nekk rek da koy góob. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama maqaama yooyu ñuy wax al-ayaan ak ash-shuhud ci tasawuf maa ngi lay ñaan yàlla na ma ko may. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama yàlla na ma fegal wépp tiis. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga fegal ma mboolem yiy lore yépp. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama mboolem bunti àjjana yépp nga ubbil ma ko. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama mboolem sawara yépp nga fegal ma leen. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga saxal ma ci aw yiw te dëkkal ma ca. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga julli ci moom te sëlmal ci moom julli ak sëlmal goo xam ne ci barkeb julli googee ak sëlmal ga danga ma ci wërsëgale sàmm kóllëre ak bàyyi wor. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga julli ci moom te sëlmal ci moom julli ak sëlmal goo xam ne ci barkeb julli ga ak sëlmal ga dang ma ci wërsëgale sa téere bii di alquran te lépp loo xam ne ay junj la yu ca nekk nga xamal ma ko. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama yàlla nag ma wërsëgale sa mboolem xeeti ma yépp risalati wa bis-sidqi wal amaanati wat tabliig wa bi annahu afdalul xalqi jamiican wa bi anni jacaltuhu al-yawma wa gadan wasiilati wa qudwati wa bi anni raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam nabiyyan wa rasuulan.